yéen mbokk yi seetaan si Mbam TV ak Mbulum TV bëgg nañ leen ziaré tey nag ñu ngi fii doy la ko séeréer meke mbin farba ɓekin tena séeréer mbin farba wala o njomdi nunu nga tuna ka fa mbin farba njomdi sa joga mene fop alentour dans l'ensemble on l'appelle Djilor inu xay nak inu ne fu mafia nena Yacoumba Diaga Matar Garidi TV Gonja Go production yalla wonor ke bulul lun sega bulul bu Yacoumba ay dengar me koy mbetta ay Yacoumba ndogu annuel ay codika dina de présento avant indi ndokano lay da Matar Garidi TV acha Mbam TV ziara nga paha rawatina Mbulum TV acha bega aluna paax la nu ne xay kam bin na Yacoumba Diaga kam njomdi ngar mbi ne ndogu annuel ndogu annuel na koy i mbaga lay mafia fe den mbi'un mais dans l'ensemble in fop képp ku numéro na kam mafia fe rek ten fop oxa numéro fa refe na kam mafia fe rawatina goye tout groupe technique ne ñoom boy ñoom Ibelin ñoom Thier Fana genoxna yam ten groupe ñaƴaten normal sereer ma fiyarte fiyaten mayu bureau peut être a waga lay ɓayum tamu o saqanga calel kiin jegiro liberté xooxof Adama ga'ano groupe pilotage na fogum mbine depuis o faak ɗaane ay mamu xoona moof na ten refu grand e ga'ano a xaƴ ite in fop a inor bo marselo a gar meke rawatina fan si club Coumba Diaga Diouf ke koy première édition re ngeɗa édition ne na gara rek a xupo xeek parce que commencer la rek tout début est difficile mais ngeɗa mek na gara o xeek a moƴo réussir a moƴo tegoox na ɗat la Yacoumba rek mete tigna cafum te moƴno xiisan peut être ke yeen una sa Mbam i njega fuliran xeɗan roga ci'a in no ka i ndamna rek bo i mbago mbi mepet in no ten aca ziare a DGS Mame Sali Faye Garidi TV mafia ne Garidi TV fop ziare a 100% Garidi TV ko numéro ma refna kam maaga aca ziare a Velor Sereer maaga ref village natales ku jeg ma xaye o feet bo keek maaga jeg tan tiga daal fa lay fe waxe jeg quoi bega am goy tout daal kuna bega a Yacoumba rek ne bega am ziare loxa o passage koy Mbayang Loum o coxanam simin ne wa Jampugum fop tiga daal a xengo keɗana nuun jam nu ngeen ranger o naw leen tout voilà Gorgui Ndiaye production borom Velor ak li ko wër aka go ziar noonu waaw Mbam TV ziar naa la ziar naa Mbulum TV sama waay sama lépp ziare aussi waa Njomdi yëpp ziare aussi képp ki nga xam ne jóg nga dëkk ñëw si ndogu bi di ziare aussi dëkk bi ma jógee di Velor nga xam ne fa lépp ko tàmbalee te fa lépp di jeexee aussi maa ngi ziar ñëpp daal bàyyuma kenn di nuyu ñëpp nga ni fi teew ak ñi fi ñëwut ñëpp maa leen di ziar bu baax a baax a baax. ngeen ñëw première édition di ko defal Yacoumba fii si biir Njomdi. waaw première édition ñu ko defal Yacoumba di si sant Yàlla nag bu baax a baax a baax waaw peut être xam naa li yëpp ñu def nii tey yàlla suñu borom moo ñu teg loxo parce que mënuñ dama ne mafia bi sax mais dama ne peut être ñi dañuy jàng métier ñi ay élèves lañ ñi ay sàmm lañ dañuy daba daaxe daal parce que lii dama ne sax préparation profito la parce que buñ ko programmé motut une semaine man ma woo Ibulun o Matar o Mamu ñi waxtaan ak ñoom bon nii la demee di si woowaat aussi di si ñaaxaat ñëpp di ko di si rafetlu daal bu baax a baax a baax parce que ñun lamb lañu dund suñu teraanga yëpp si lamb la nekk kon lu am lamb woote rek nga si fexee teew fexe see dem di nuyu Mbayang Loum aussi au passage di nuyu mafia kii groupe Jampugum ñëpp bàyyiwuñ kenn di oowaat aussi waa population Njomdi waaw di si woo ñëpp xale du mag ñëpp na ñëw intégré parce que léegi aussi nga def ko après weeri koor defaruñ ko ngir waa kër Coumba Diaga defaruñ ko ngir jëkkëri Coumba Diaga defaruñ ko ngir mafia bi dañ ko def peut être ngir waa Njomdi ngir dëkk ñu war Njomdi yëpp parce que boo seetloo tey man maa ngi jógee Velor kii mu nga jógee ba Mar kii mu nga jógee ba Léew kon ñu xam ne kon buñ seetaan daal liñ fekk si ñoom pour am si njëriñ ñoom buñ nangu nit jógee àll ñoom bu si profité aussi seen kaw di ñaax aussi booy yi vraiment di profité aussi di saluer au passage mafia bi aussi ñi nga xam ne waroon nañ teew te aussi seen manque de liggéey moo tax teewul lu mel ni ñoom Bure ñoom Njéeme di saluer passage aussi ñoom Adama ñoom Séeréer ma fierté
vraiment seen liggéey rafet na parce que bu ñu ko jàppee ba léegi kenn toogul waaw lu waay mun peut-être sa xaalis ak sa doole ak sa publication ak sa lépp parce que aussi ñi nga xam ne aussi gis nañu publication Séréma Fierté si dugal seen 500 seen 1000 francs voilà te xamul sax kii Coumba Diaga affiche lañ gis rek commencé dugal seen 500 bu la neexoon ñu ne boo dañuy arnaque fekk defuñ noonu waaw di gërëm daal di sant daal di sant aussi waa kër gi ñoom Ba Ibou ñoom Pa Fodé ñoom Coumba Diaga ñoom Yaayu Njéeme ñëpp daal parce que bu ñëwee dañuy gën seen néegi jox ñu dugg dem duggee togg sax bu ñu togg maafe sax bu ñu ñëwee ceeb la dugg sax ñu changé plat xam nga loolu lépp la yaatal ku la ubbil aussi moo koy def waaw maa ngi gërëm ñëpp daal bàyyiwuma kenn di sant aussi bu baax a baax waaw di ñaan yàlla ñu fekkee ko ay déwén acap ko ziar mamo i ziar waaw nam taam ziare fane mamo a inoron ngel na marbo agar meke ndin ngam njomdi njomdi hawaron tewa meke hay ta fane mi hande moom Coumba Diaga ten wara ɗum quoi ten tong hatid mar bo o njomdi to il faut ten miña andir depuis keke gare il faut ten ka i nanra par téléphone nanra bo roga fi bo i nga'ir ke moƴo ɓisir andir il faut ten to wagamo leye sax ani il faut ten roog fa mbayang lum aussi i ten mbisu andir il faut Coumba Diaga kaga mi wagam no ley to seede anum to Coumba Diaga i teew meke pour o ndogu ten taxu i ngar meke miñamu gara meen koy i to content nam no ten daal a paax a paax quoi in moom jegimi ndam din to gama ndogu nge sax i mbajiran ka i programme in neke ino mafia fane rek mbexey bo mbiyan no ndogu i to min moom wamo leye mbaan ten na rax ka heren min moom kaga moom waan mo ley i wax deg takon mamo i ziar waaw jege di ata bo hay rek ne ko mafia fe Coumba Diaga fe ko len présenté ka tan o rek ibulul bu ya ibulul bu Coumba Diaga ibulul bu njombi ata ibulul i ziar ata belani zar begano Ngam TV Mbulum TV zaranu nuno ya nanu tewmen zare ya net ambuk angato mbage ngat yam fop mbage tewando adna nanu nen fu khat adna to tie kamatir bu korite ge e jaje wala fop nak ni do valise awama ya nyakumay ya mu dina na boya inor ko na do garno Coumba Diaga waralu Coumba Diaga ino wa kurum na musique zarana ko passage groupe jambu dum do mbayang lu o ref na ma agima rek ne zarang o passage to na na den jam ayo na den hedan tamin ku da se to waten hedan do gaven na den se dare na ko digante de ñene nak ndogo comme le goyle to ngati ma gati mu le kadale ran ne fogma ndogo dam goddi ngay tan wa jata o yam to do ala me say programme ke on dogo nene goto me ko bugona to me param daga param ame param jege problème kan mo kan gadam ni tag de neske ndogo préparation ndogo groupe la na préparation ndogo ndet ta jilten ay matar ndaw dudu gane boyar waga mo zaran o passage abu agarna anda rek khat fe programme ke chomke har mo zaran ngaramene ndine ngar men daya tan en tout isne den kan gara hedmen bisu jilo leng lay keten tout ko buguma hay ndanga kere bugum dambi ana moto amana za amu so wala to kana wani mu jegme to ni mu jegme na ko ziara wa lim fop ni jeje magari ni ko jeguma ni jegme ko ndi kay ta wala ngaro magandi kan izalaro amo roga mo zanga ne yajitna ne ziara de dembilul fop ziara nak habo zane na ndane remongin zara remong aga boys ipare zara o gara izulung dalan mamlay began bina papa jëm bi nak jega tin kale na de o dara nga sa pam jëm bi hay ha to andi remen jëlum xalaat ro lay jëlum jëm bi ñu do nayo na ñal wi yow chaque jour ceerno ngene kam no tout ko fe de tangan sere animation 100% ba ngi Coumba Diaga davi avec groupe way kam de da cotisation ko kam de chaque jour 500 1500 2000 3000 yirim zengo andana pa o koli zengo ramba dilo samba wa nam al jaga ni ziara de na papa jibin de fop ko na demande de faire c'est xamban gunjemu chaque jour gaynanda horna nak ni ziara ngaji wala so beja nak fan ci club ne ibulu rek na jibange ngale ñaar ndewatu labu yalla ci arelo adama ndayal ci mal ku day
Diop Lemeri ha boy fop dal o refna kam fan club ne me ziara nga papa ko ana nak we ñëwa njëm me ci dañu rendez-vous jour Korité wala dem Korité kam ganna lu bata ñaax production te na wotama 1 million 500 no devant vers animation 100% maga te daga wit sax ba ibu weref na yal bi na yo ñaana na ko yagam ku da bugna roga biane no ten ko da bugna yagam roga biane ten de ya boy na papa ja jibala den ay bo fet toujours la men ko nga den damgenu taga bo basket ne hop do ñap den mbandan na rax ka ne wagu mala non e ngaje wala ni wa papa ni ne de pala de yagam no ngat de jamwa acha inde gani wa papa